ami et fidèle internet nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defaree di xool li ngeen xamante ni loolu ngeen bëgg wala sax loolu ngeen bëgg a dégg ñu di leen ko defal tey nag comme ni mu leen koy defee tout le temps ci li nga xamante ni moom moo di jaar-jaar nag tey dafa indiwaat beneen koo xamante ni si ko spécial la ci Sénégalais yi non seulement bëgg nañ ko bu baax a baax ak li nga xamante ni mu ngi ci yëngu di ci bay waaram waaye tamit di ko def ci li nga xamante ni noonu loo waree ba Sénégalais yëpp jox ko bopp ñu ñëwaat tey fii si Thiès kaay seet si ko nar ko yóbbu li nga xamante ni moom moo di jaar-jaar muy Lama Ndiaye bu Sénégal Ndiaye Lama nuyu naa la bàyyi la nga nuyu mbokk internet Dakar Plus ci les seetaan. fay naa la salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi di sant sama ñaari waajur di leen ñaanal fu nu tëdd yàlla na leen gënal fii di nuyu askan wi di ñaan ci réew mi jàmm di nuyu xalifa généraux yi fi nekk yëpp di ko jaari Cheikh Mountakha sunu buntu Cheikhul Khadim di nuyu waa Dakar Plus yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah alors am na solo Lama comme ni ñu koy defee chaque jour ci li nga xamante ni moo di suñu émission jaar-jaar di ko commencé ci commencement bi mooy que ki nga xamante ni moo di suñu invité mu présenté wu rek wax ki nga xamante ni moom la soo ñu doon wax kan mooy Lama Ndiaye lan nga ñuy wax. Lama koo xam ne la Thiès la juddoo fi la màggee fi la yaroo mu dugg ci art depuis 2012 daan tëgg sabar bu ñu ci duggee bokk. yoroon ay élèves masoret daan masoret après ñu dugg ci tëggub simb jaar nañ ci tëggub simb ba ay 2019 ci lañ commencé def ay affaire de bongoog yooyu waaw ba suñu yoolu si yàlla tey. depuis 2019 alors Lama jàng na. waaw jàng naa. jàng naa. fan nga jànge fii Thiès Sem Djibril Diaw. Grand Thiès waaw. niveau d'étude bi. dem naa ba 4e. waaw kon Lama intellectuel. waaw intellectuel géwël. intellectuel géwël waaw alors xam naa sax loolu la ñu waroon a njëkkee fii nga juddoo ak fan nga juddoo ak fan nga yaroo. waaw fii laa juddoo fii laa yaroo. Thiès gii laa juddoo fii laa yaroo. alors nga nekk koo xamante ni doomi géwël nga bu ñu waxee géwël jàngam pratiquement daawul woon sori. waaw yow dem nga ba 4e ban genre élève nga woon. élève bu mujj tën nag dem ba nag jàng bi bëggatuma ci dara topp naa programme yi mu commencé di neex ci man ma dem ba benn ins boo xam ne gisuma lu dul bàyyi yàlla dogal na ay géwal la mais ay géwali gàlli mooy sam papa xamul affaire de tëgg ak yooyu xam nga biñ ci duggee métti woon na difficile na parce que nga nekk ci famille sa papa xamul yooyu doon intellectuel nekkoon directeur école nga dem ba benn ins bi mu jekk ba saak décret ci affaire de tëgg ndax koñ bi ma dëkk ñoo am ay géwal après mu commencé leen a topp waaw léegi nag ba far yàlla mu yàq sama jàng nag waaw loolu la foofu lañ jàng. d'accord kon tëgg beeg waj fecc beeg way bi moo yàq jàng bi. moo ko yàq. ak simb yi. mais mosoo ci am benn problème ak parents yi. ankay am naa ci problème ak sama papa. toog nañ ci presque ay 2 mois duñu wax ma koy làkkatu ci kër gi ak yooyu bu dee heure bi muy dugg. ci laay génn heure bi muy génn ci laay dugg du ma bëgg mu gis ma. parce que dem naa ba benn ins bi di daw jàng ak yooyu moom it neex ko waaw. xamoon na ko lan moo ko yëgal. waaw dem na benn ins boo xam ne am na loo xam ne moom tuñu gëleem la kaw la jëm. dem na benn ins boo xam ne mu commencé yëg ni nag maa ngi dugg ci affaire de tëgg ak yooyu mu jàpp ma ci benn jour nag dóor ma dóoru mitti. waaw. dóoru métti ba léegi fàttewu. déedéet. lan la defoon damaa ñëw rek ndekte mi ngi may xaar. bu ñëw rek ñu karkaral ma jàpp ma wulli ba ma nooy népp waaye teewul bëgg-bëgg dafa garaaw teewul bu ma xëyee tamit delluwaat naa ci waaw taxul nga bàyyi da nga continuer waaw dama continuer waaw d'accord alors malgré loolu noonu gis nañu ni que xale bu nekkee ci kon surtout xale géwél dafay bëri bruit est-ce que bokkoon nga si xale yooyu ban genre xale nga woon en fait. non man nag doon bokk moon ci yooyu mooy comme ay bën nopp ay tuux ay takkaay yu bari ay yooyu daal mosu nekk sama genre su ma bëgg nit kamit koy def ma koy def wax dëgg yàlla mais daal su ma ñëwee dugg naa ci nii rek yàlla ma ci dugal waaw mais nag ndogal yàlla daal moom moo waral la. moom moo ci dugal. d'accord alors nekk woon xeexkat di nekk koñ bi di turbale di xeex. ankay ba moo tax ñu tuddee ma Lama. moo tax ñu tuddee ma ay cakk ci wëkk. loolu lañ ma tuddee. parce que ma sikkoon. wax dëgg yàlla dama sikkoon tuuti waaw. son la woon. d'accord loolu moo indi Lama ji kon vraiment tuddoo Lama turu Lama bi fan la jóge ak nan la demee. fii ci koñ bi ma dëkk la dafa amoon sama benn morom moom it ñu ko doon wooyee Lama Diop di ma wooyee Lama Ndiaye. ñun ñu tuuti nag ñun ñaar sikk daal
lu ñu dugg ci après ci lañu tuddee théâtre bi lama naana ci lañu tuddee lama ñu naan ko Lama Diop di ma waxee Lama Ndiaye foofu la jógee ci théâtre la jógee waaw ci théâtre lama naana bi théâtre lama naana waaw ci lañ la jëlee boobu tur noonu waaw d'accord moom moo law ba egsi fii moo law ba egsi dafa fii benn neex na la ko waaw masha Allah waaw yàlla koy duy jaar ci porte yi lay jaar waaw duy jaar ci porte yi lay jaar d'accord alors am na solo mais nga nekk xale nekk di évoluer ci sa kanamu yaay ak sa papa wala da nga nekkoon koo xam ne dañ ko yaroon feneen wala ci ñoom nga yaroon non ci ñoom laa yaroon wax dëgg yàlla ñoom ñoo ma xamal lépp xamuñu génn su ma guddee waan àll fekk ñëw ma sama yaay du tëdd parce que da daan xaar ba ma ñëw wala mu yëg ni kii naa ñëw naa parfois sama papa ubbil ma waaye day wax naan ma foo guddee teeti doo heure boo xamee day war a guddi na nga teel a ñibbisi ak yooyu parce que jamono wóor te guddi daa am borom waaw jamono wóor te guddi daa am borom waaw d'accord alors sa dëkk ak sa yaay sa papa yan genre dëkk yi maanaam ban comportement nga amoon ak ñoom waaw xam nga sama papa dañoo xaritoo woon ak moom parce que moom dafa meloon ni rek moom dafa bëgg doom dañu métti woon moo ko daan yegg moo ñu daan nëbbal moo ñu daan jàppale ci lu bëree bari wax dëgg yàlla après nag bi mu décédé ñu décédé suñu yaay après nag yim ñu doon wax ci moom ñu commencé koo gis commencé wax di leen def li seen yaay di leen jege seen yaay du ngeen yoree bala ngeen maa joxal sa yaay yooyu yëpp nag après ñu ko comprendre li mu daan wax parce que ñun suñu daan def dara sax moom la ñuy jox moom mooy def waaw mais nag bi mu sama papa décédé nag fekk yooyu mu daan dëkkal suñu nopp yàlla day jaarale ay mbiram ci la ñu xam ne nag avant papa sax yaay la yaay ngay jox ba mu doyal doo ko jox baay waaw d'accord alors mu dem bàyyi fi seen yaay naka ngeen doon dund absence am waaw mu xawoon na métti lool commencement bi wax dëgg yàlla ndax moo nekkoon soutien de famille bi boobu ay xale lañu xamuñu dara ki mag ci ñun suñu taaw amul âge bu bari wax dëgg yàlla léegi nag bi mu génnee àdduna mu am absence boo xam dafa vide mooy ñun dañoo téye woon sécuré ñu kenn yebbuñu woon ndax moom bi mu faatoo moom wax dëgg yàlla affaire yi xawoon na métti lool si ñun waaw métti woon na absence am dafa def vide bu waaw def na vide parce que kii day jaar nii sa mag day jaar nii rakk jaar nii ñu commencé ku su nekk dootoo am kilifa fu ne ngay jaar après nag bi ñu demee dañuy xam ni yar suñu bopp jot na mooy jamono bi ni sentir ni sunu yaay feebar na saa yi li mu mënatu ko ñu xam ni réuné wu booloo jàppante mooy tax ñu am ndam ci lañ commencé nag man ak samay frère ku si nekk jàpp waaw d'accord alors seen yaay naka la doon dundee loolu parce que ku ne xam ne ni ci nekk une mère monoparentale métti na sa borom kër génn bàyyi la ak say doom nga di leen yar mën na te ñu nekk ay góor mën na métti trop nan la doon dundee absence difficile na lool wax dëgg yàlla ci moom parce que da koo boole woon ak wéradi amoon kër jaag ak yooyu yëpp nekkoon ci moom wax dëgg yàlla moom bi sama papa gaañoo ci la gëj a wér wax dëgg yàlla ci lay dinaale feebar ba looloo ko yóbbu ci bi paa bi décédé ci la ko feebar yu bari doon ko commencé sonal wax dëgg yàlla mu mel ni absence am daf ko marqué waaw loolu sax wax dëgg yàlla marqué woon na ko lool parce que nga nekk nit miin ko mu dem ba féeteeg yow un bon jour dara jotu ko nga ñu yàlla fa mu woole 4 heures du matin 5 heures mu ni kaay leen wuy seen papa boobu fekk na ni ndogal yàlla ñëw na mais dara jotu ko woon waaw ñoo yendoog moom ba heure tëdd jot dem tëdd 4 heures demi ñu wooñu ñu yee ñu ni kaay leen wuy seen papa ay fajar noonu yóbbu ko hôpital ñu ni décédé na waaw mu metti lool waaw mu metti lool wax dëgg yàlla parce que boobu ay xale lañu suñu doole bariwul moom nga métti na waaw sa wéeruwaay ku amul wéeruwaay day yomb bu mu wax ku la rusoon dootu la rus parce que da nga kii vide say mbir vide na actuellement nii ku amul wéeruwaay day yomb bu mu wax comme ni nga ko waxee borom këram génn àdduna mu jëlee ci feebar ba tax maanaam situation yi nga doon dund xaw a metti moment boobu noonu kan moo nekkoon ki leen doon dimbali wala yéen da ngeen doon demee seen bopp waaw ñun ñëpp dañ doon demee suñu bopp parce que moom bàyyi fi woon ñoo xam dañoo yaafus te moom yaafus loon wax dëgg yàlla après nag ci dañu commencé ñun ñëpp ñu xam ne mbooloo mooy doole li mu daan fay ñoo ko war a fay suñu bopp li mu daan def ñun ñoo ko di defal suñu bopp ci lañ nag commencé nag ku si nekk di joxe li nga yor ñuy def ci kër gi
loolu la ñu def daal ba amuñu benn problème macha allah. d'accord alors mosu leen a toog entre guillemets maanaam ngeen bañ a taal wala ngeen bañ a añ wala loolu noonu ak loolu su nekk amoon na seen yaay naka la ko doon dundee. en tant que yor ay xale. loolu avant sama papa di décédé bi muy soog a retraité daan nu dal. mooy nga toog parce que boo jamono day métti ci côté am. parfois nga toog sa yaay yónni la demal ci diw mu jox la mu may la nga taal. demal ci diw wala nangam ceeb bi nangam añ bi day tardé parce que dépense amu ko fee yooyu. mais yàlla bi mu dogalee mu dem su ko yàlla xañee ki war a joxe dépense sax du ko xañ ki ci des. ki ci des dina ñëw jàpp ci ba problème mu taal du am. d'accord alors doonu woon ngeen dem par hasard kooku bañ leen a jox ngeen am ci naqar xol wala dara maanaam loo xamante ni tey jii mën na leen a motiver ba. waaw mën ngaa dem mu làkkatu. waaw mën ngay dem mu làkkatu mën ngaa dem tamit ñu jànni la yooyu yëpp am na ci. waaw loolu lépp daan nañu dal mooy nga dem ñu jànni la mën ngaa dem mu làkkatu. yooyu yëpp doon la dal pour nga am yére boo sol sax c'est tout un problème. dëgg yàlla parce que du musaan dem fi bëgg a yendu ci suñu kër maam. yére bi ngay sol benn yére lay doon te doo demee da nga koy fóot parfois mu tilim ba doo demee ña ngay fekk si du la nawloo. nan ngeen ko doon dundee doo doon ci am naqar xol wala genre. mais mitti na mais da ngay xam ne loolu xale la xale du xam dara. xale moom yoonam nekku ci yooyu. fekkee mag sax dina ko déranger. d'accord alors ban anecdote nga mës a dund ak sa yaay boo xam ne ba léegi wala sa papa yaa ngi koy rappelé muy lu metti wala genre. waaw dund loolu nag sama yaay la ñu dal. dund na nag moom loo xam ne ay moment yu difficile yoo xam ne bi muy feebar la bi muy feebar la ko commencé dal wax dëgg yàlla suñu fàttali ko ay guddeem parfois ñu yàlla ñu la sa yaay mënta nelaw ay tànkam neewi na nga war a topp ginnaaw wala nga xool ko am ñeewante gis yaayu jàmbur yi seen doom yi ni leen di taxawoo yow amoo doole ji mënoo ko yóbbu màkk mënoo ko jëlal cabine yooyu yëpp di la dal ngay xool sa yaay ni xam nga métti na ay ordonnance am seeroon métti wax dëgg yàlla waaw parce que nga dajale ay jabet nga dajale cardiaque parfois tànk kii la moom day métti waaw. nga doon am problème pour jënd ordonnance. waaw parfois nga am problème pour jënd ordonnance waaye moom it day dugg ay dëggalam ba fexe di gérer yooyu du manqué ñu soog laa woo nga joxe parce que boobu doole bariwut. dëgg la boobu doole bariwut d'accord ngeen di jóg ak moom di daanu ak moom ba mu xëy jóge fii ngeen ñàkk yaay ñàkk papa muy lu metti ñu di leen ci masaw vidde boobu noonu doo toog ba yàgg mu am leen ay remords. ay lool toog naa fi ay guddi yu métti yoo xam ni booy naa feebar booy naa stress booy naa doo wétti doo am ko waxtaanal jamono ñi la war a jàppale dëgg duñ la jàppale duñ la teg loxo tellement ni nga boole loolu xam nga day xaw a difficile lool sax toog naa fi ay jamono yoo xam ne toog naa ba ci yàgg sax mu xam fi parce que boobu stress bari na waaw parce que boobu da ngay soxla sa yaay affaire yi mi ngi mekk sa côté ñii ñi ngi lay xeex tey suba feebar ginnaawaati suba jafe-jafe ginnaawaati suba ñu songandoo la doo gis ku la défendre nga xam ne nday kenn la rek ku ñàkk yaay ñàkk nga loo xam ne amul représentation ci àdduna ba dëgg yàlla li ñuy wax lii du sariroo ndeyam day wóori waaye dëgg la sa yaay rek ngay nekk ci ay difficulté gis ko parce que du ma musaana feebar damay dem ci wetam muy boole garabam di ma jox waaye soo demee ba gisatoo loolu moom waaw soo du nit ñi bégee bégoo su nit ñi bégoo su nit ñi mer yow fekk na nga mer bu yàgg ndax jour bi muy décédé mooy jour 31 décembre bi nit ñi di pitaal ñii di jubilé ñii seen xol di sedd kon moment boobu lañ am naqaru goo xam ne du ma ko fàtte ba keroog may dee 31 décembre ñi di jubilé waaw seen yaay génn àdduna waaw boobu noonu moment boobu difficile na ñaata at nga tolloo difficile na parce que mi ngi génn àdduna ay 2021 xam naa ins boobu mi ngi tollante may am 27 ans nga am 27 ans bu leer sa yaay dem na à jamais dootu ñëwaat wala parce que man dama yaakaar ne woon du feebar dara ndax woon nañ ma nekk programme ñu ne ma da ñoo war a jënd ordonnance ba ma yónnee ñu dem di ko jëndi après ay gée bi may tourné laa gis fii fees dellu ma ne saye nag ma ni moom sama àdduna yàqu na saye moom parce que ñi ma rusoon ñëpp sama yaay lañ ma rusee ñi ma daan jàppale sama yaay lañ ma jàppale kon nekkutu fi dina métti ci kër gi dina métti ci mbedd bi ñi la doon sa yaay lañ rusee loo bëgg a foofu waaw parce que am na ñoo xam ne duñ la bëggee diir di leen sóoraale sa yaay mais duñ gisatul kooku ñu la doon rusee pour ñu def la dara sax day yomb man ak moom ñu nekkoon ay xarit mu jegante woon lu bëree bëri sama diggante sama yaay ñi ma jege yëpp xam nañ ko
samay mbokk lépp sama yaay moo doon jàppale man su ma yaraan sama 1000 francs balaa kenn di ko yëg sama yaay koy yëg mooy dama ko mënee jox 1000 francs sax dama ko koy jox toog dañ daan tëdd dama daan jouer bu guddi su ma yoree xaalis ma ñu ko xalaat mooy dem jëndi lu neex foog ko jox ko ba pare doog a yeggal sama programme wala ma ñëw tëdd. d'accord ñu ngi lay masawaat bu baax mu nekk lu metti perte yaay perte papa à part loolu noonu lan nga dundaat sa àddina loo xam te metti na la ba jusqu'à présent ni lay wax ak man. waaw mooy coowal kii bi rek coowal aar bi xeexante bi reyante bi yéenante lu bon ak tuuma waaw tuuma moom wax dëgg yàlla yàgg nañ kaa teg sama yaram ku ma àndeek nit une semaine su ma diggante moom yàq ndax tuumaal nañ ma lu ne waaw wax dëgg yàlla lu ne. jën genre tuuma lañu teg yu gën a metti. waaw bari na mooy bali tas sama sëy mooy góor jigéen waaw mooy ñaari tur yi la ak pauvre kii amul kii day wër ci xew jàmbur di bongo kii du xaar sax ñu woo ko yooyu yëpp da nga koy dund muy affaire ay anecdote yoo xam ne yu métti la heure boo ko xalaatee da ngay sadik ngay ànd ak ay nit nga yéene leen jàmm ñu yéene lu bon tout le temps lu lay yàqal rek la ñuy wër dañuy ree rek waaye duñ bëgg tout le temps duñu sañoon doo nekk si jàmm. ñu lay tuumaal góor jigéen yu demee noonu. waaw ñu baal ma ci terme bi ba mu tas sa sëy guddi yooyu noonu ak lan nga jàpp ni moo waral ñu tas sa sëy sa femme dafa comprendre toon wala lan la. wala compréhension moo amul. xam nga xale. dégg teel rek ni damm na mooy ñëw na. wax dëgg yàlla bëgg na ma gis naa xale bi jekk na. taaru na macha allah xale la mu dem tamit yaayam am na ku ma gis yaayam tamit nit ku baax a baax ndeysaan. yàlla dogal ñu takk sëy bi bi nga xamante bi ñu takkee matul une semaine après bi ñu takkee pare coow am ci say bokki bopp ak ay nit yi dëkk Thiès ndax moom Dakar a dëkkoon woote fa ne ngeen ki ngeen ko may nangam ñoom ñu woo ma jaaraat ci noonu den d'accord léegi li ma ko mayoon nag yëpp jotuma ko sax jël mais bal naa ko jégal naa ko tamit kon jotu woon sax sëy si jotuma ko sax jël d'accord loolu yàqalu la dara boobaak léegi à part loolu noonu. waaw ok li yàqu ci dara mais tout le temps man sama yaay dama daan wax ni du yàlla lu la yàlla xañ rek am na lu mu la dencal te nag loolu wax dëgg yàlla mu dund ko ma xam ni dëgg la doo yaakaar ak yàlla te nit warta yàkkamti nit dafa war a jël temps ndax bi ñuy ñëw indiwuñu fi dara te du ñuy dem du ñu yóbbu dara teg fii lu fi waaye am dalaa dab te milliard seexluwul kenn million seexluwul kenn waaw loolu daal foofu lañ ko tegoon ba amuñu ci benn problème dañoo xam ne ndogal yàlla la. d'accord alors ci yan feebar moo la doon dal parce que su ma la déggee léegi dañ leen ay feebar ak tamit ñu lay def ay affaire yan sànni nañ ma fi kortu ba doo ma gisee doo ma xàmmee waaw sànni nañ ma fi kortu boo xam ne doo ma gisee doo ma xàmmee da nga yaakaar ni kii dañ koo déformé waaw wax dëgg yàlla mu dugg fu ne faju plus de 2 ans ma tëdd sama yaay di daw ko jóg moo tax sama guddi yu métti yi moom kese laa gisoon wax dëgg yàlla moom kese moom laa gis mu may jàppale di ma dooleel d'accord wax dëgg yàlla am na yu bari yoo xam ne su ma tiijee moom laa gisul su ma bëggee tamit sama xel du dem ci lu dul moom parfois damay wéet jooy ndax da ngay xalaat ni soo yoree sa benn 1000 francs war koo jox yaay jàmbur te waroon koo jox sa yaay te gisatoo ko c'est difficile. mooy tax yenn saa yi ngay wéet di jooy. waaw loolu tax parfois nga wéet parfois nga gis nit ku jàpp yaayam yóbbu Màkka nit ku jàpp yaayam jëndal ko 4x4 defal ko surprise anniversaire yooyu yëpp nga koy gis nga ni man bu fekkoon amoon nga ko sax li ngay njëkk a def mooy rëccu amoon lu tax deful ma sama yaay lii nangam waaye lan moo tax nangam parfois nga tëgg jàgg nangul kaale ki ci bopp ci ndigg la njëkkee njaboot gu ko ñëwee mos nga koo yërëm nga gis nga xam ni kooku mi ngi toog ñu ngi ko koy wayal nga gis sa yaay fekkewul sa loolu lépp. d'accord alors korte bi nga wax tout à l'heure est-ce que xam nga kan moo la ko sànneen wala. non xamuñu ba léegi. parce que doo waxee rek ñu ni mbir yàlla la sama yaay loolu la gëmoon. essayé woo xam tamit dara wala genre dem ci sëriñ wala yu demee noonu. doon nañu dem ci
ñaankat yi dëkk ci koñ bi doon yóbbu ci imam bi muy ñaan ñu booleeg faju tubaab bi yàlla jotaan ma sama bopp. kon yàqamte bi ñuy wax ci aar bi surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a féete ci wàllum taasu ba yu demee noonu danga koy confirmer. waaw yàkkante na fépp la am. du ci aar bi kese sa kër gi nga dëkk sax yàkkamte am mën na fi am mooy nit ki mën ngaa nekk moom nga mag ko mu ëpp la wërsëg loolu mu mel neexu la nga fexe ba tugg ba mu yàqule kon jikko ci aar bi ci koñ ba nga dëkk mën na faa nekk bañ nit moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi waaw mën ngaa nekkal nit xamula xamoo ko nga bañ ko nga def ko loo xam ni sax wañ bi ci dal ndax da ngay gis rek kuy seetaan tale kilifa gu mag toog di ko seetaan mu wax lu dépassé kooku néew ko fi mu toog mu am lu mu wax jiboon ak yàlla kooku faytu dootu tàkkaat wala mu def ko loo xam ne dootu waxati gis nañ ko fi ba taay nee nag aar bi nag moom li fi am fii rek la am dund naa ci ay dund yoo xam ne moom du ma ko fàtte. ban dund moo la gën a metti à part li nga xamante ni moom moo di korte bi ci biir aar bi. waaw li ma njëkk a dal mooy dem naa fi programme du jouer après ma jéeg ba sàgg ñu fomp sama ñàkk. ñu fomp sa ñàkk. waaw di ko fomp avancé di dem. te sama tëkkat tama bi mi ngi koy gis. waaw mi ngi ko gisee après ñu dem ci moom ki ma daan dawalal ndeysaan yàlla da koo xaw a may jëmm macha allah mu ñëw ni ko indil musuwaar bi moom it amu ci benn kersa mu génnewaat ko joxe. après nag ma commencé dund dima woo naa ma diwa ngi si sëriñ mi ngi lay tudd sa tur yëpp ma commencé koo dund ma dem fi programme ñu yëg ni ñëw naa ma toog ni tekk dégte artiste ba woo na ma téléphone wax ak man ni ma kii sama jigéen la may commencé programme bi man ko amuma problème yooyu man ko non ñoo bokk lépp yow joué ba pare ma joué man ko wax d'accord bi ma ñëwee toog mu joué ba pare léegi bi mu joué ba pare rocci na courant ba prise ba waa affaire yëpp ni teel fay ñu toog di kalañ waaw sant yi ñu war a toog nag 3h30 mariage nit ñi toog di xaar léegi nag courant bi mënta tàkk ñu borom xew bi mujjee am ko mu woo ci guddi gi benn xaritam parce que dizaine bi lañ jëlee woon ci kaw ndaxte ñoom programme na ni ñuy programme ba pare le temps que ñuy defar loolu ba pare te moom borom sono bi xamante nañ waa ji ñëw rek rocci kii sono bi ni police a ñëw après ñu taxawaat bëgg a régler waat yooyu mu compliqué presque bi may gisee 4h du matin yooyu yëpp moom mi ñuy dal. d'accord alors damay rebondir tuuti te bi ñu fompee sa ñaq dafa mel ni xam nga ki fompoon sa ñaq de. waaw am naa ko parce que bu yàggul dara dajawaat nañu mais dama ko xool rek ree waaw parce que damaa xam ne rek nit koo xamul luñ ko bootee doo koy gasal kaam bu mu xóot ndax doo moytul yaa ciy mucc waaw bari na ñu am gàcc ñoo xam ne dañoo laal ku ñu war ta laal te du ñëpp lañ war a laal. d'accord mosoo ko wax wala nga xoole ko genre. non parce que moom taxumaa jug te xam naa moom dañ ko yónni rek. moom personne moo am ci man soxla ndax xam naa ko. de fii mais Dakar la. de fii Dakar la. d'accord alors boo ma doon jox message ci liggéey bi ngay liggéey wala lan la bongo maan wala taasukat la wala dañ ko yónni comme ça. dégg naa day du dund ay woy ak yooyu mais xam naa ni moom amul benn intention ci man xam naa rek am na lu làkku ci ginnaaw mais loo xam ne rek gëm yàlla rek mooy li gën jàmm bu ko xam doo ragal dara. d'accord alors force bi fan nga ko jëlee depuis boobaak léegi ñu ngi lay tëgal ay ndëgg sërëx maanaam di la gàllankoor mais teewut tout le temps yaa ngi dem. lan moo la may force bi. waaw dama xam ne doo amee ndey ju baax ju jàmbaare mu dund lu ne sa kër baay ñu am yu bëree bëri yu la ci nettali nga gis ko mu am fu mu jaar nag da nga doo jaaree ci ay tànkam wax dëgg yàlla lu ñu la def du la saf te nag ma xam ne nag lii lépp jaar mënu ñàkk ci doomi aadama dara xëyul xëy sott dara xëy sotti wax dëgg yàlla loo taxoon nag ñu am ci gëm-gëm rek ni bis dina ñëw mu baax tout le temps nag loolu laa daan wax dañ daan toog programme war a jouer duñu jouer ñëpp di jouer ji duñu jouer mais du ma waxee gars yi mën leen jàpp leen rek bu neexee yàlla yëpp day baax
yàlla yëpp day baax. d'accord alors am na solo ginnaaw li nga xamante ni moom moo di aar bi lan ngay defaat comme liggéey wala moom rek nga am. lii rek laa gëm. yow leneen ci laa yor lu ma bëgg a faj maa ngi ko ciy faj. waaw bëgg nañ nag dugg ci yeneen business. parce que bëgg loolu moom mu ngi suñu xel bu baax a baax. dugg ci yeneen business. d'accord alors bëgg ngeen dugg ci yeneen business mais Lama dañoo gis ni que Lama par hasard nit ñu bëri dañoo jàpp ni nekkoo géwél ñu gis nga sedd comportement boobu fan nga ko jëlee. waaw ku nekk géwél en général dana am safara. ay jullit lañu. parce que yàlla mooy xutaane ay nitam tamit. am na loo xam ne yàlla moo la koy defal. du loo xam ni yow sa jëmm la. parce que doo xoolee bu rëb gi wax bi man parfois damay contre nit ku wax naan. taasukoot bu góor bi. parce que lii métier la. man sama mbokk yëpp dama leen lancer appel mooy bu la kenn yàq. góor yàlla nga bàyyi faal nga mën ngaa liggéey li ngay liggéey te doo ko rajagu doo melestiku doo ci def leen loo xam nit ki dalay xeeb. war nga cee mën a correct su dem Tuubaa jotee nga mën a dem su julli jotee nga mën a dem su jaxasoo kilifa jotee nga war a jaxasoo kilifa waaye am na melokaan yoo xam ne kilifa goo jege du lay xeeb. waaw moo tax loolu moo tax nga mel ni. waaw loolu tax te dama bëgg yàlla damaa suturaal mooy damay wax ak ay kilifa damay wax ak kilifa diine wax ak kilifa aada. yàlla damay suturaal tamit ma am ay conseil yoo xam ne tout le temps ñi ngi dëggal sama nopp bul def lii bul def laa bul def lii waaw. d'accord alors ana yenn relation nga am ak sa mbokk Bongo Mané. waaw jàmm rek ak salaam. mooy jàmm rek laa leen yéene. li ci biir xool yi nag yàlla rek moo ko xam. nit ki daal juger sa bopp. xamal ni daal sa xol bii mën ngaa waat ci yàlla ni mooy sa gàllaaj. mooy li nga yéene li nga leen yéene loolu ngay mën a gis mais ñoom lan la gis yéene mënoo koo kii parce que yàlla dafa sàkk juróomi baaraam. te daa wute. nit ñi tamit wute nañ mën ngaa wax ak nit mu kaf nga ree mu ree fekk lim lay wax du dëggu ci moom. waaw lim la yéene du loolu. li ma gën a ragal mooy faux type man noonu bu ma ko wan sax moo ma gënal. noonu buy dund ak man te li ngay dund ak man amul te amul benn sens. nit ki li yàlla bind ci joowam ku li àllin bala moo dee day am. yow loo ko yàqal tàddeel nga ko mën li olof naan jinne mënu rey la ak jommal la foo dëkk mu lakk ko waaye doomi aadama mënu lu dul tàddeel la ak yàqal la waaye yàq la mënu ko yàq nit moom yàlla rek ko mën. d'accord kon am ngeen ay rapport yu nice à part coow yeeg wax yi. waaw wax yi mënuñ ñàkk ku boot xaj bukki boobu la am na benn taasu moo ciy génne ñu maa ngi koy defar ci koor gi su neex yàlla suñu génnee ci koor gi avant koor gi sax nit ñi dañu commencé gis ni ñu ngi dugal kii affaire yi mi ngi jàll. waaw loolu moom mënu ñàkk wax moom oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. oto bi ci kanam rek la ñuy corné kon nag du ma yàlla mayul woon ma féete kaw lii du am. parce que damay gis dégg gars yi waxin la nag. nan ma jéggal ci kàddu gi. xaw ma dañ ma ciy tooñaale xaw ma ni ñuy wax parce que parfois ma dégg leen. diw amoon na fi challenge bi diw amoon na fi challenge bi diw am na fi challenge bi jiir jaar na fi jàll yow challenge nañ la attends ñun suñ ko gëmee Wally bi mu fi nekkee ba léegi dafay jug Youssou Ndour bi mu fi nekkee ba léegi jug na fi Assane Ndiaye bi mu fi nekkee ba léegi jug na fi Ndongo Lo mi fi nekkul sax ay waaye mi ngi dem tey doo ko wooyee day mel ni comme si que ni tey la yu Ndongo Lo mi ngi dund Thione Seck pare pourquoi pas ñu bëgg fay jëlee nit ñu ni challenge kii dafay jaar man dégg laa am man ngay wax sax li ngay wax ma xam ko waaye du ma la tontu silence laay def mais mën naa fee nekk di fi nekk sama morom di fi nekk ñu fiy nekkandoo ba ku si nekk doon fi milliardaire te wërsëgu yàlla weesu na foofu weesu na ci kii moo xew tey suba mu xewi nit ñi wax loolu dañoo xamul. d'accord kon su ma la dégg dafay mel ni que ñoom dañu jàpp ni que li ngay nekk di def nii maanaam jël toile bi moom ko ma la ci félicité ñoom dañoo jàpp ni jaar jàll la na waaw loolu nañ ko jàpp xam nga jaar ku ne am na ko fi te jaar jàll ku liggéeyul nga koy wax ak koo xam ne dafay bëggut a nekk man bëgguma si buzz succès bu continuer laa bëgg succès mooy awuma projet pour di gérer ji bongo kase non man du ma génne taasu tey ma ne xew bii ma jëm war ma faa génne waa taasu non su may dem damay programme xew ba dama faa war a taasu dama faa war a génne lu bees waaw fekk sama yàlla mi ngi may bàyyi sama xel bàyyi ma sama baat jàpp naa heure bu ma génnee damaa war a wax lu nit mën a dégg
waaw mais teguma ko ci ay cadre maa xew fa nii mën nañu TikTok démb su guddi ma répété naa ba 3 heures du matin man sama orchestre. kon yaa ngi répété. waaw maa ngi répété maanaam nekkul ni da ngay ñëw rek au hasard di wax. da koy répété. tout le temps damay defar tout le temps damay répété tout le temps lu occasion bu am dama ciy fexee génn dara. du ma bàyyi dara damay déglu journaliste bi damay déglu kilifa diine damay déglu sikar damay déglu alxuraan commentaire dama koy seetaan. parce que mooy yi ma soxla mën naa ko cee am waaw. kon nekkoo bongo maan buy improviser ñëw rek wax. non damaa ñëw damay defar xam li ma lay wax su ma ñëwee ma wax ko. d'accord da ngay defar xam li ngay wax. naka nga gis woon par rapport xam nga moment bii su ma la maanaam te li nga waxoon tout à l'heure que moom yàgg nga commencé bi nga xamante ni moom moo di bongo mais moment bii la nit ñi gën a remarqué naka nga jàngatee maanaam moment bii liggéey bi par rapport ak ba nga nekkee ci ginnaaw mun nañ ko wax wala ba nga xamante ni ñu ngi lay fakasal ba mën a woon egsi fi nga bëgg a egsi. waaw da ngay sant yàlla rek. te xam ni nit loo jàngul doo doon sëriñam. damaa jàpp ni rek ku yàgg ci teen baak fekk la fa. man loolu laa fee dama jàpp ni bi may liggéey démb lii moo taxoon bi may répété dëju di répété lii moo taxoon. kon su ma deful woon loolu lii du xew parce que après sénégalais yi commencé nañu comprendre ni kon kii moo génne challenge bi kii moo waxoon lii kii moo waxoon loolu moment boobu nag mënuñu laa xam ndax jotul woon lu jot yàlla def ko. d'accord alors bi ñu lay fakastal di la baare pour nga dem tey yàlla weddi na yaa ngi ci kaw est-ce que ñooñu noonu la doon fakastal ñëwaat nañ envahir la wala. waaw actuellement nii ba naka ngay dundee ak ñoom. ku la bëggoon ku la bañoon rek jéem na laa bëgg. ku la xamul woon jéem naa xaritoog yow wax dëgg yàlla. ku la jurul woon bëgg naa doon sa yaay tey wala sa papa. amul ku ma jurul woon koo xam ne rek baataloon nga ma te tey bëggoo jur la ma njaay. wax dëgg yàlla. maa ngi gis appel yi ma mës ta gis maa ngi koy gis nit ñi ma mës ta gis maa ngi koy gis waaye lu ñëw dañ koy téye nii suñu cat loxo waaw. d'accord alors loolu noo koy dundee. ñooñu nan ngay dundee ak ñoom. simplicité da nga sa bopp wala. simplicité. mooy soo ñëwee ma waxtaan ak yow su ma waree bokk ak sama bi ma waree bokk ak yow sama wërsëg ma bokk ak yow lii sama ñàkk ma jox la ko dese yàlla. waaw di xaar un bon jour. li ma yóotu du lii maa ngi yóotu leneen lu gën a kawe damaa ñaan yàlla nag yàlla damaa dimbali mooy bi ma dee xale ba léegi li ma xam mooy li ma am bokkook nit ñi social ñu bari loolu lañ ma xamee tamit kon bi ma dëkk tamit loolu lañ ma xamee. ba ci ñi nga xamante ni sax entre guillemets ñu ngi la doon taxé affaire de ngóor jigéen mu doon lu diis loo xamante ni kenn waru ko teg ci ginnaaw doomu aadama ñooñu sax fi ne nii dañ leen a baal yaa ngi composé ñu aisément. waaw ku la bañoon a may jabar sax dala koy may saka wax dëgg yàlla waaw koo fëgg portam du nee ko diw la wax dëgg yàlla entre la lay wax waaw dund naa ci ay affaire yu métti dem naa di ñaani jabar paa bi ni ma ku la ko may sama ginnaaw sax yàlla bu ma raw waaw ñun géwal mu ñaan ñu may ko lañ ci xam. d'accord. bi ma génnee dama ni doom ji ne sa papa wax lay ren tontu lay déwén barke alxuraan boobu laa ko waxoon loolu ay olof la de loolu man na 4 ans man ko ne sa papa wax lay ren tontu lay déwén barke alxuraan booba jamono demul nii booba sama papa gaañu na te feeri métti na waaw xam naa ne ku ma jéggi sa ndox doo ko naan parce que yoruñu ko sax léegi kooku naka la doxale mu ngi fi ba léegi mayuñu la ko ba léegi. ok parfois nga woote parfois nga ni nga bëgg koo xam diw xam naa ko diw nangam waaw. diw nangam. waaw mais yow da nga koy jël légèrement. waaw mais légèrement lañ koy jël xam nga parce que dañuy parfois ma xool nit ree ma ne ndeysaan. parfois nit ki topp ma di ma woo te dama ko daa woo du ma jël. waaw barke sëñ Fallou da nga daan soxla nit woo ko. sama diggante ñu bari ci la jaaree yaa am na ñoo xam ne nag sama diggante ñoom ci la jaaree yaa da ngay ànd ak nit ki booba succès wuy siwu ko mais bi ko succès wuy see pour mu yokk la doole daa siisu soo ko woy du la jël soo nee ko damaa soxla diw jar na ma moo dool sama nit ne ko damaa soxla diw damaa bëgg mu invité ma damaa bëgg mu jàpp ci mu ne ma waa d'accord naa la rappelé ma koy woowaat jëluma yàlla jamono di dox mooy woo diw moomu yu jënoo ko du ma jël parfois ma woo ko mu ne ma waa wool jox ma benn numéro sànni ma ne ma wool de du ma wooyee kooku ne ma waa déglu ñu dinañ la woo nga dem ba kooku par minute la lay woo
gis nga mbiru yàlla. jóge naa émission boo xam ne dama mujj énervé sax parce que ba bi may yes waaw non bi ma la dugalee statut waaw mais yow kon yow da ngaa garaaw de laay mais nangam après daay xam ne rek li ma wax ne àdduna yàllaa ko moom dëgg la fii ku dul yàlla mënoo dara te nit ki borom karaw gu ñuul ñàkkul dara te nit warul wëri kenn gëmal sa bopp nga gëm yàlla te xam ne fii lu fi waay am yàlla la ko may ku xañu yàlla la xañ man du ma toppee nit benn yoon ñaari yoon mu rejeté ma pare naa ci. da ngaa am jom demal sa bopp. waaw man sama lépp damay am jom demal sama bopp samay son bi ma ko mënut laa daan dajale su ma dajalee dem génneel sama bopp san damaa yàgg osé nag mooy son bu 30 000 mën naa ko fee bàyyi dem fay soowu 200 000 wala 250 000 ngir sama son mën a génn mën a def it waaw man noonu laay dugalee son yi ñu xam ak yi ñu xamul yëpp noonu laa ko dugalee. d'accord inspiration bi fan la. waaw mbir yàlla gars yi nee jinne yi la nee rab yi la nee nañ lu ne waaye mbir yàlla la may jëbu saaga rek affaire yi ñëw sama bopp mun naa toog fi ma toog nii yàlla may ma wax benn affaire waaw mu def it waaw te nag loolu yàgg na ci man mooy bi may génn takk nañ ko xale la bàyyi waxtaan ni nañ dem nañ jàkka ja alxayri jum na ba ci xuraan daa teel bi gars yi xëcc woon boo mooy sama premier son kenn xamuma léegi nag ci la ponkali xam ne lii nice na ñu jëlaat ko gis naa sama mbokk artiste yi naan maa ko moom kii naan maa ko moom ñu koy xëccoo génne ko ay version yu bëree bëri waaye man mii xuraan ndaa teel bi ma koy génne ndeysaan benn loobe la bu dëkk fii bu xaw a réedi moom mooy wax xuraan daa teel xuraan dëgg la ci xuraan loolu lay waxee léegi nag ci la ñuy esprit loolu ñu xam ne lii mën na jàll mu dugg ko ci son ngeen def ko ci le fait que ñuy xëccoo sa ay way wala sa ay taasu naan maa ko wax ak maa ko def nii lan la lay def sant war doolee gaañu sant yàlla loolu ko ak sant la mooy bi ma juddoo ba léegi sama yoonu bopp laa nekk man lu may def taasu sax man li xew léegi ba ci bu ma daan gis naan ni gars yi di fay waaye koñ bi kaay leen xool man dama naan jaaxle parce que musul bokk samay affaire parce que man lu xew dama koy jël teg ko ne parfois dama gis benn taasu mu neex ma dëppan ñu comme bi kii di génne amaa nga yab ko seet ma wax sama benn géer ne ko gars yi nee nañ da nga am gàllaaj ma ni dëgg la sa xol bu rafet mooy sa gàllaaj ak sa ñaanu yaay ñu ni ñam ko seet soo ko ñamee di nga xam moo dàq lu dul moom di nga xam lii tesal la comme gars yi nee nañu da nga am gàllaaj mën leen dëgg la sa xol bu rafet mooy sa gàllaaj ak sa ñaanu yaay xam nga ñaanu yaay moom xol bu rafet soo ko ñamee di nga xam ne moo dàq lu dul moom mooy lépp de mooy protection bi wóor sax nag waaw d'accord alors am na solo xam naa ni sax li des ci waxtu bi bariwul mais boo ñu doon wax loo def ci sa àddina regretté ko wala tax boo ko doon def te doo ko defaat ni nga ko defee loolu lan lay doon sa regret bi gën a kii mooy milieu showbiz bi ma nekk waaw regretté naa ko bu baax a baax wax dëgg yàlla parce que sama diggante yàlla laay wax mooy damaa ñaan yàlla sax yàlla bu ma koy yeggale yàlla na ma yàlla mooy lu ko gën ma dem ca gars yi dañuy xeex ba sonn naan bul dem soo demee Europe nangam sa carrière bi baax nangam c'est bien beau waaye am na loo xam ne tëraay la tëraay bu yàgg la te dañoo ñaan suñu borom tant que moom moo ni njëlbeen du dara lu nit di mujjee rek mooy lu baax kon dañoo ñaan yàlla ñu yàlla may ci kattanam mooy yàlla ñu mujjee ci li ka neex waaw regret bi ma def daal mooy aar bi parce que aar bi bari nay defante bari na yu bëree bëri ku la nawoon dootu la nawloo ku la war a yàpp ci aar la koy jaarale bëree nga dund ko parfois nit commenté ci yow lu mu la xamalut parfois wax ci yow lu mu la xamalut te yooyu yëpp du fekkoon da nga nekk sa benn coin yooyu yëpp du la dal mais ñun ñoo boot xaj faw bukki boobu ñu regretté naa ko te maa ngi ñaan ci yàlla di wàcc télé bi su may demee ba ci ba su may yàlla bu ma yàllay jël yàlla na ma fekk ci lu ko neex ci barke Seydina Muhammad ndax xamuñu lu ñuy fekki moo tax du ma ci def lu baax du ma ci def lu bon du ma ci lor doomi aadama du ma def leen loo xam ne nit ki dina ma xeeb waaw d'accord moom rek nga ci regretté moom waaw loolu moom regretté naa li ma nekk mais xale yi bëgguñu loolu de xale yi challenge yi lañ dama def boo bàyyee dina metti ci ñoom de waaw mais loolu leen di def kon du ma fi nekkul keneen dina fi nekk waaw surtout loolu parce que dafa métti na li na nit ñi foogee amu ci parce que nit ñi yaakaar nga ni dañuy yaakaar ne yaa ngi lu dul jeex soo xasee génn télé ñaari yoon ñetti yoon
nga bañ ko nga nangu ko ñëpp lay yaakaar dëgg la te koo ci deful mu mer parce que dañuy foog ni yaa ngi àdduna ak la ci biir te parfois bu baree bari damay toog soxla 10 000 francs tëma waaye yàlla yamaa yar goo xam ni li ma am ak li ma ñàkk mënoo koo xam waaw mën naa ànd ak yow nii nga yor 10 millions yoruma dara doo soree jasineer ma sol ko soo yoree iPhone ma yor ko ñu ànd ci sutura su ma paree nga reera sa ginaar ma reera sama mbaxal tëdd sama néeg doo ma xamal dara waaw loolu moom ñi ma jege ñëpp xam nañ ko ci man macha allah d'accord alors am na solo bu ma doon wax ni maanaam bu dee fekkee mos nañ la trahir mos nga am trahison sax laa bëgg a wax moo xam ci xarit la wala sax amul sax liñ ci waxtu daal dégg naa ko mais par xarit est-ce que mos nga ci am trahison bu nekk. waaw yu bari ci diggante tamit am naa ci trahison bu kenn xeeb kenn yàlla li mu yor du xaj du jeex pour doomu aadama la am naa trahison am na yaakaar naa fi nit mu tas nga nekk di dund ak nit nga def ko yaakaar yëkkat sa alal di ko def ci moom nga bàyyi lépp am yaakaar ni kii daa war doon sa jabar mu lay xaarloo ndekete xaarloo bi mu lay xaarloo mi ngi lay gasal bonjour nga toog dégg ñu ni moom ak diw la ña nga ca nga woo ko mu weddi ba set bi mu demee bu mënu ci dara mu di maa tey waaw mu metti lool waaw mu metti loo xam ni koo xam ne jël nga sa alal yëpp nga financé ko di xaar ci moom léppam di yow ngay xaar ci moom soxna pare mu def la lool waaw mu métti woon na ak say xaritu bopp yoo xam ne da ngaa nekk ñoom ñu lay gasal ay kàmb soo amee ñoom dañuy toog di ko wax kii intérêt lañ ko toppee waaw barke sëñ Fallou di ko wax ngay dégg nit wax na ko ndeysaan nit dégg ko mu taxaw di wax ak nit téléphone ni ko kii de du xamul lu ma ko yéene dootul ànd ak man su ma sañoon ci ay jafe-jafe rek lay nekk barke salaatu fatiha wallaahi te say nitu bopp yoo xam ne da nga leen joxoon confiance say téléphone ñoo ko daan téye say yu bari ñu xamal la ko tey bi xeex jotee ñoom ñoo jóg pour xeex la waaye dañ def attention tëf-tëfu yaay ci doom ak am solo tëf-tëfu yaay ci doom faale buy génn ñu ñaama dama nga wuti gàllaaj demal lii demal nangam c'est bien beau parce que Sénégal la ñu nekk te kuy dem la ñuy bañ a gis mais su la sa yaay ñaanalee takk nga loo xam ne ko dóor mu daanu loolu moom maa la ko wax ku fexe ba seral sa xolu yaay dangaa mel ni ko yor jinne man toog naa ci weccit yi rek nit ñi diw est-ce que du faramason yow waaw parce que mën naa toog nii yor 100 000 wallahi ñu ma dëkk xam nañ ko joxe ko toog mooy fi ma toog mën naa ko joxe su ma xëyee dem ñaani waaw mën naa toog fii yor benn ñaar fukk jun jox ki doon wax est-ce que doo formation kooku ku la jege la wala waaw parce que dem nañ ba nit ki day taxaw naan ay alal parce que fooguñu dañuy foog ni yow yaa ngi lu dul jeex te yow sutura si yàlla barke bu la sa ndey ñaanal damaa toog sama yaay ni ma wërsëg bi daloon si maam Cheikh Anta Mbacke yàlla na la dal loolu sama yaay ñaanal loolu nag dal ma mooy sama digganteeg weccit amul barrage mooy su ma toogoon nii yoruma dërëm damay jël ba sàgg rek sama téléphone du weef dugg wala dara ma yàlla ba ngeen jégal ma sax ci publicité bi parce que fayuñu ko baal nañ la ko waaw man noonu lay fonctionné ba wax dëgg yàlla musuma fu xalaat fu ma toogee ba ñàkk ba jaaxle waaw sant wax dëgg yàlla sant naa yàlla bu baax a baax su ma ko mënoon di ko dóora ay pooj da yàlla dama koy def waaye daal tant que bëgg nañu koy tudd ak di ko tuubal ñu sax ci mooy damay toog ba si yàgg damaa bëgg a doon góor yàlla ban wér laa ko bëgg a def li ma nekk dama leen koy yaa ni damaa bëgg di wér di lii pour ma yegg ci màkkaama doon góor yàlla dem naa benn ins bi damay wax nit ñi dañuy wax jigéen ñi ma ne xam tax ma teel a daw jigéen ñi donte ko awuma soxna mooy waaye yow connexion doo amul paas doo connecté wu sa digganteeg yàlla ndab li mu war a def du tilimee tant que yow sa gan du ñëwee ci kër gi doo ko defal ndab lu tilim sàkkaa yàlla du fekkee da ngaa bëgg a def liaison ak moom bëgg nga koy ñaan mu lay may heure bu la fekkee nga takkoog yàlla mu yàlla jéggal ñu koy def bënuñu waaye loolu la me chaque jour nga takkoog sabay chaque jour nga takkoog sàngara chaque jour nga nekk ci lu ñu ko neexul mais nga bëgg mu lay defal kooku boolewul ak boppam iblis la booleel jox ko pouvoir bi mu la jox ndax fi raw na moom gis ngeen pouvoir bi mu ko jox na ko milliard lu ko neex mu def waaw
baax na de waaye tamit il faut nga laal ci xale de pour nga mën a takk jabar wala. mënu ñàkk waaye xaw ma mënoo cee dëkk. waaw mënoo cee dëkk moom xaw ma nit ki mënul dëkk ci xale jigéen ñi parce que ay góor lañ. te góor moom du bëggul jigéen. góor moroom góoram lay bëgg. te yàlla musal ci góor gu bëgg góoram góor léegi rek jigéen moom mënu ñàkk. waaye nga bañ a nekk rek topp sa bakkan. loolu rek laay conseillé samay mbokku jeunes yëpp ni bu ñu topp suñu bakkan. ndax xamuñu kañ la ak fan la. ana prétendant yi moment bi noo leen def ñu topp sa ginnaaw xale jigéen ñi prétendant yi. wax dëgg yàlla sonn naa ci lool sax ndax loolu ngay dégg. sonn nga ci. waaw ku la mag sax day bëgg nobanteeg yow. ah bon. waaw moom ku ne rek bëgg na. xew daal neex na nag yàlla nañ xew. non waaw ku si nekk ak li ko indi nag. yaay xool rek. waaw yoonu ñaari yoon la rek. mooy soo bëggee yegg maytul lii soo bëggut a yegg jaaral fii nga yem ci kese. gis naa ñu bari li leen tàddeel ba ñu toog di rëcc mooy avant pré parti. adduna sa puy si la. ñu langal la ko rek ñoom. sa mbokk jigéen yi langal la ko rek nga ni tey mu neex nit géem bi géemu bandi la naa samp rek def la ma samp ko léegi kon loolu mënut a ànd ak nga bëgg a yegg fa nga jëm non dëgg yàlla dama bëgg a yegg damaa bëgg a yegg bëggumaa yem ci xew yeeg yooyu damaa bëgg fi ma li ma diir ma jam ko te loolu yàggutul dara léegi nga dégg ni bal bi tàkk na. ah bon waaw waaye ñu ngi koy xaar de. waaw incha allah rabi. incha allah alors projet yi fan la toll ñu tëj rek. ñu ngi ci bu baax a baax mooy incha allah rabi dañuy génne léegi benn son. ndéwénal bi ñu génnee yàggul waaye dañuy bàcc. incha allah bàccaal encore waaw gars yi moom. te woo nga teel leen a wax rek ñu dem liggéey. mooy lu leen liggéey mayul moom du leen ko xañ. mooy dem leen ngeen tëju. sama mbokk yi dem leen ngeen tëju ngeen liggéey parce que du fekkul la yàlla namul ñu wàcc mooy du fekkee liggéey moo koy maye maa ngi seen kaw te du ma bàyyi. te doo bàyyi waaw déedéet. tout le temps du neexee yàlla xaar leen. korite gi lu bees tàkk day gën te ambiance lay doon. dara du toog. waaw. waaw am na featuring ak artiste bu mag. waaw boo xam ni duñ ko wax. waaye artiste boo xam ni pour nga gis ko di nga fay gis ko de. ah bon waaw fay laa wax xam naa ne kon moom lu garaaw la na doon. waaw loolu moom kooku. du waxuma artiste sénégalais waaye. da ngay fay pour gis ko yàlla seede na ko wallahi waaw. loolu moom day na waa de. waaw Mia Guissé tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Mia parce que li mu wax ak li mu ko jëfee. ak tere bi may jóge ci moom xaalis bu bari la ma jox. texte yi ma def ak moom featuring boo xam ne heure bu génnee du génnee réew mi dana yëngu. dinañ ko dëbb gars yi moom dinañ dëbb réew ba mel suul waaw. d'accord alors am na solo bàyyi la rek nga tàggu mbokk internet. waaw sant rek di nuyu bu baax yéen it. ñu déplacement bi di ñuy sama famille mooy sama taawu kër Modou Marème ba ci ki gën a tuuti maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom yàlla na bébé di yegg di nuyu waa Dakar Plus Kalidoum yi nga xam ne sama xarit la yàlla dafa dogal yàlla boole ñu bu yàgg heure bu ma ñëwee Ndakaaru wax dëgg yàlla su ma dajeeg ñoom mbégte bi ñuy am mooy wane ma ba nit ña xam ma kon du ma nit ña xamee en travers yéen la journaliste yi yëpp amu seen fay barki démb bi may joxe ndagu yi fi mu yegg journaliste yi la te yëgalu ma ko kenn te du ma ko yëgaloon kenn leer na ma ni kenn du manqué waaye bi ñu ko yëg 5h30 bi ñu ko yëgee tak dañoo taal seeni oto dawalee Dakaaru ñëw Thiès di nuyu sama groupe bi ma nekkal nga xam ne ñoo ma jàppale xeer ba tee sàkk da cay daru commencé ko Youssou Bey bi nga xam ne sama xarit la ak Jibi Gueye mi nga xam ne yàgg nañ ak cakas mi yor bongo bi ak Payi bu ak Pape Cheikh ak Bilim yi nga xam ne moo may wayal di sama doom nga xam ne day bàyyi lépp ñekk ak man waaye koo xam ne rek ak gaynde waale bi may fekk Ndakaaru Ousmane Tall ak Khadilo awma seen fay maa ngi ñaan yàlla mi am fay mu fay leen di ñuy koo xam ne nag ku sore ci man la ko jàpp ci carrière la bi ñu commencé yàgg na muy groupe essentiel muy directeur Moussa Lo xam ni sama carrière lépp moo ko jàpp ba mu yegg si fii maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax Moussa Lo di ko wax ni ko awma sa fay maa ngi ñaan ci yàlla sama borom yàlla ni yéegandoo ci escalier yi comme ni nga koy waxee bu nu àjjante ci kaw maa ngi nuyu waa Dakar Plus bépp di sant yàlla du julli ci yonent bi mu ñu mayee ñu fekk ci tal ñi amut yàlla ni yàlla may amiin dëkk bi métti na moment bii sunu nguur gi di soog a toog tamit ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax di leen wax ñu yërëm askan wi Sëñ Saliou Mbacké day wax ni doo nekk ci réew da nga yërëm ndaw réew ya di leen jàppale yërmande bi yàlla am ci ñoom ba jox la réew mi fexeel bu ko war
ndax nag mala yi dugg ñu ci bureau yi di voté de déedéet dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñi ni commentaire ci TikTok bii di ñu aboneel du mala koy def déedéet nañu fonk doomu aadama yi mooy jox nañ la nguur yaa nga pale ba wax dëgg yàlla ña la ko faloon ñi ngi toog di xaar di dundee yaakaar ci yow jeunes yi dëkk bi métti na xaalis amu fi xaalis amul de naada waaw nit ñi dañuy dundee rek yaakaar kon maa ngi ñaan président bi bu baax a baax ñu génn ñu xool jafe-jafe yi lool la waaw fi ndox mi war a ubbeekoo ñu ubbi ko ñu joxaat jeunes yi seen i liggéey ñu jàpp lépp la Ablaye Wade waxoon rek li mu waxoon il faut travailler encore travailler toujours travailler dem ba ni bëgguma gis kuy reer a baxal ñoom nañ ko wax nañ bàyyi réew mi lépp di dox du dund no stress. macha allah alors am na solo maa lay remercier waat bu baax a baax la ma di kontaan tamit ci jàkkaarloo kontaan nañ bu baax a baax voilà merci yow sa tur bi rek dafa neex dëgg la Seydina Wale jaajëfa yoren suñu caméraman bi tamit Omar ñàkki ñaan loolu wax dëgg yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant di leen ñaanal Dakar Plus daal nañu yokk plus rek plus ak égal mu doon moyen ca kaw rek ca kanam incha allah jërëjëf merci beaucoup également mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toogoon boobu ba léegi diñu seetaan di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci caméra yi ñi nga xam moom moo di Kalidou ak Omar mi nga xamante ni moom tamit boobu ba léegi moo ngi ci sonn bu bëgg a dee voilà Fara Soumou Serigne Sall moo leen nekk leen ci micro bi di leen jox dëgg jaaji ak beneen invité di leen wax ni leen ko seen émission jaar-jaar mi ngi noonu ubbi na leen ay portam képp koo xamante ni si am nga jaar-jaar bu spécial boo bëgg a waxtaane wala sax loo nar a teg ci table ji mën nga woote ci numéro bi ci baaw écran bi ñu daal di koy waxtaane la ma lay remercier waat encore une fois jërëjëf kontaan naa bu baax a baax Fara Soul yàlla defal la jàmm taal bi Serigne Sall bi jaajëf merci